سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم. asalaamaaleykum mbokk internet Touba Sekhawgui TV ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax comme ni leen ko waxee woon léegi rek tey fii ñuy dalal suñu jëwrin koo xam ne nii day liggéey ci wàllu ministère tey ñu nekk ci waajtaayu màggal gi ñu koy laaj nan lañuy waajal màggal gi ak itam di ko laaj itam yan xeetu njaay moo gën a dox waajtaayu màggal 2021 bi. asalaamaaleykum salaamatulah sama waa ji sama jëwrin sax laa lay waxaat ndax nee nga ma jëwrin waaye dama la koy delluwaat ndax sama lépp nga dëgg la comme ni wax nii ci wàccaayu màggal gi dëgg la ñooy waajal màggal gi comme nañ ko daan defee rek waaw di ko waajal comme nañ ko daan defee rek wàccaay wi nag moom li ci ëpp solo moom bokk na ci comme li nga wax léegi nii rek ci xeeti njaay meeg ni ñu consommé bagage yi daal ci wàllum kii bi waaw bagage yi nag moom li ma ciy njëkk a wax ba di ko ci wax moom mooy bagage yi moom ni mu daan yombee moom nam daan yombee ci at yi fi jàll par rapport ak atum ren jii nii ak atum daaw moom wute na am na wute moom bu baax a baax a baax a baax. loolu moo waral loolu moo waral maanaam njaay mi xaw a jafe ren boo nam daan yombiwu ni wala yéen commerçant yéen a yokk seen loxo wala nu demee. waaw loolu moom ci benn instant nii damay jàpp ni xëy na sax du ci ñun mais damaa jàpp ne xëy na mbas mi nga xamante ni maanaam moo ñëw lëmbee àdduna moo waral loolu parce que fii dëgg bi dafa daan am ay ponkal yoo xam ne ñëw daan dem di voyager seen bopp daan dagg billet demal seen bopp Europe dem def seeni commande ñu toog fa ay 10 jours 15 jours ñu ñibbisi par rapport nag bi mbas mi amee léegi nga xamante ñoom mënatuñoo demee fii la ñuy toog def seen commande ñu indil leen xëy na nag pandémie bi fi am nag moo waral jafe-jafe yooyu xew ci biir quoi ba nga xam ne yokk beeg xeet yooyu yëpp dem ba agsi ci suñu kaw moo tax baana bagage ni mu daan ñëwee léegi dëgg moom ñëweetu ko moom. mbaa yàqu dara ci li nga xam ne nii mooy liggéey bi ak waajtaayu màggal gi. waaw yàqu moom du ci mën di ñàkk parce que liggéey boo gis rek dëgg la moom defar moom xëy na bala moo am moom foog yàqu am ndax léeg-léeg moom ni muy yàqu moom mu ëpp li muy defar waaye nag métier mënoo cee nekk ba ñëpp xam la ci ba pare ngay xëy di ci demee noonu ak lu mën di xew rek boo ci yàggee da ngay xam ni nga koy maîtriser mais liggéey moom ni mu naan demee dëgg moom demeetu ko moom mais nag par rapport nag moom bu Màggal Tuubaa jotee moom dafa am mention spéciale boo xam ne moom suñu borom moo koy doxalee noonu nga xamante ne ak lu mën di xew rek kenn ku ci nekk moom di nga ci gis sa bopp loolu moom tawfeex sëñ bi la nga xamante ne suñu borom moo ko defal sëñ bi nga xamante ne kenn ku ci nekk rek loolu laal ci wàccaay màggal moom day am barke moom. yan moo ci gën a dox fi mu toll nii ci njaay mi. waaw njaay moom li ci gën a dox moom popeline la renfort parce que mënoo ñëw te doo ci def popeline wala doo ci def renfort bu dee yëre góor la diñ ci def renfort bu dee yëre jigéen la dina am popeline waaw mais popeline bi tamit ni nga xamante ni noonu lañu commerçant yi daan jaayee fi ñu toll nii ci boppam dañoo yokk prix bi à part prix bi tamit li ñu daan jël daan ñu ko defal ci ay métrage wàññi nañ ko pare augmenté prix yi waaye lu ci mën di xew lu ne rek moom popeline bi ak renfort bi ak la muy àndal ak yooyu moom macha allah moom day dox moom. kàddu gu mujj leen lay doon ak lan ngay ñaaxaat sa mbokki commerçant yi nga xam ne nii ñu comme ñooñu ngay wax loolu nga leen di ñaaxaat ci marchandise bi nga xam ne dañ ko lii ci yombal geeg yooyu. waaw commerçant yi moom li may ñaaxaat moom sama mbokkum commerçant yi mooy ñi nga xam ne mooy ñu mag ñi nañu séntu nañu gëstu ñi nga xam ne dañoo néew doole ci wàllum liggéey parce que ku fi yor bitig bu mag bu ne rek ci bitig bu ndaw nga tàmbalee woon. kon ak lu mën di xew boo xalaatee fa nga jaaroon rek ne ba yor place daan maître ka def ay affaire fi ñu toll nii par rapport bi nga xam ne ba léegi maître woo fi ñu toll da nga indi say bali popeline ak say bali renfort di décharger kon da nga war a sédd ñi nga xamante ni lu mel loo xamante ni maanaam mosoon nga faa jaar daal da nga war nga leen ci mën a sédd mais nag ñu ci bare jaar nañ ci détaillé ba nekk ay grossiste fi ñu toll te taxutut ñu sóoraale ñi nga xamante ni ñoo néew doole nga xam ne bu ñu indee bagage dañuy jox ponkal ñu dem di jaay ji mais ñi gën a néew doole fi ñu toll nii suñ fa bëggee bagage dañuy xool nuñ ko mettilee daal ba ñoom duñ ci jot nga xam ne ñoom ponkal yi rek ñooy jaayante ci seen biir toll mën naa ñàkk daal. kàddu gu mujj gi lan lay doon. waaw xanaa di leen santaat di leen gërëm rek waaw di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm jànd xéwal ak barke sutura ñun ñëpp ñu bokk ko di ñaanal màggal gi nag moom mu bokk ci màggal yi nga xamante ni moo gën a dàq ci màggal fi jaar yëpp parce que période bi mu tombeel la quoi jamono ji mu tombeel la waaye nag saa su ne rek Sëñ Tuubaa moom day wane boppam ci dimension bi bu ñu accès rek Sëñ Tuubaa moom day wane boppam daaw jaaroon nañ fi ñu am lu ñu ci doon wax ci wàllum corona ak nangam sangam màggal nañ ba gàmmu ba fàtte fi mu toll nii te kenn déggul ñu ne
ka nangam ren ji tamit bu neexee Serigne Touba Mbacké tamit noonu lay demee waat lépp rek dañuy màggal ci jàmm ñibbiwaat ci jàmm lépp rek ñu fekkewaat ko ci yeneen i at daal incha allah ñaan. asalaamaaleykum yéen mbokki internet ñi suivre ci Touba Sekhawgui TV ñu ngi leen di siyaar waat bu baax a baax tey fii ñëwaat ci centre commercial bi fekk fii soxna Mame Diarra Thiam muy jaay misséri ñu bëggoon ko laaj ci waajtaay màggal gi ak lu jëm ci itam bagage yi nga xam ne nii da koy jaay moom soxna Mame Diarra mu nuyoo bu ko defee ñu commencé waxtaan bi bisimilah Mame Diarra. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen mbokk internet yi waa Sekhawgui TV maa ngi rafetlu seen teewaay ci fii suñ centre bi. soxna Mame Diarra dañ lay laaj ci lu jëm ci bagage yi ñu gis nii ci place bi gis nañ fi populi nag ay renfort ak ay lu xeetu njaay misséri daal ñu doon laaj yan xeetu njaay fu mu toll nii moo gën a dox ci waajtaayu màggal gi. waaw instant yi moom ñoo ngi ci kii bi njaay mi bagage yi pëpalin renfort ay wëñ ak yooyu yëpp moom tailleur yaa ngi koy jënd. ban moo ci gën a dox nii fu mu toll nii. pëpalin bi dox na wëñ yi tamit dox na ak fermeture yi. ndax mën nga ñu leeral lu waral loolu gën a dox ci li ngay jaay. lu waral maanaam pëpalin bi gën a dox ci li ngay jaay ni ko waral xamoo. màggal gi. tailleur yi nit ñi dañuy ñëw indi ñaw yi di préparer màggal. bu ñu doon laaj itam bagage yi mbaa seerut wala prix bi fa mu nekkoon ba léegi mu ngi fi. waaw cher na moom cher na yokku nañ bagage yëpp ndax wàccaayu màggal bi moo tax. ci yéen la yokkoo wala fan la yokkoo. non ci kaw la yokkoo nag ñun dañuy dem di jënd rek ñu xamal ñun dafa yokk. parce que moom soxna Mame Diarra ji ñoo ko ci kaw rek nekk na yéen a yokk marchandise bi ak yooyu. doy na waa de ñun de bu ñuy jënd loolu rek lañ ñuy wax loolu moo tax. maam bu njëkk lu rôle populi nag ak rôle renfort la ñaata la daan jar. bu njëkk moom rôle populi gënoon naa wàññeeku. ñu koo yokk léegi yokk renfort bi tamit. ñaata daan jar bu njëkk. bu njëkk daana jar ay 5000 léegi mi ngi jar ay 6000 renfort daan jar 4000 léegi mi ngi jar 6500 ba 7000. waaw daanaka nag ci corona bi la yokk woon ba léegi. waaw suñu laaj itam soxna Mame Diarra waajtaay màggal gi nu ngeen koy waajalee yéen soxna yi. waaw ñoo ngi koy waaj bu baax a baax comme niñ ko daan waajalee rek waaw. looy dénk ñi nga xam ne soxna yi nga xam ne dañuy waajal màggal gi di jóge ci yeneen dëkk di ñëw loolu di gën a soññe ci màggal gi. xanaa ñu waaj bu baax a baax rek at mu jot moom dañuy bëgg muy gën a yokku rek ku ñëw rek indi keneen loolu la ñuy bëgg ci màggal gi. kàddu gu mujj gën lay doon. maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di jaajëfal Sénégal gi yëpp. سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم